Guys, what up, guy? What's up, everybody? So I'm a guy. Hey, you know what I'm saying? Before going faster, allow me to introduce myself. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa. You see my town. Balaa may dem tey si Dip Doundou Guiss laay wax damay jël seen lyrics yi quoi rapport yi xam tey seen lyrics yi dama marqué quoi. Tu vois defoon naa fi benn vidéo ne Dip Freemason la Genville joxe ay signes yu mu def LNN bi boppu grande bi li ma waxoon je le maintiens quoi. Je pense ça veut dire que su ma waxee léegi dara si moom su ma gisee leen du ma ko ci wax. Tu vois y a des gens qui se réclament des fans de Dip Doundou Guiss li may waaj a wax ne ñoom xamuñu ko te seen entente seen degré d'entendement yeggul foofu noonu parce que ñoom dañuy déglu artiste bi aveuglément nii quoi man maa critiqué ne Dip Freemason la parce que ay signes yu mu def comme ni ma defee ne ngaa ko est-ce que joindre loge bi ndax clipam doole ju bëri non ak defee mais ku def lu baax tam dama koy wax mais sama rubrique bii nag maanaam mooy rubrique maanaam tey jii ay phrase yi nga xam ne ñoo marqué ci Dip Doundou Guiss waaw yaa ngi fi ci loolu laay wax quoi phrase bi bon fi may jëkkee dem mooy boo jëlee dundin mooy bu mu naan dëgg du loi si ñoom gis nga waaw feeñ si ngeen koy violé affaire noonu xam nga loolu mënu ma koy kiiwee noonu quoi mais loolu intéressé ma si du refrain bi mais li ma intéressé si kii bi mooy maanaam Dip dana si loolu noonu benn phrase la wax mu neex ma trop mu ne policier bi mu ne yalwaankat bi policier bu mooy policier bu civil rek yalwaankat bi mooy policier bu civil rek phrase bu naay seen bopp parce que boo xoolee tey ji maanaam mi bëgg a wax foofu noonu maanaam tey boo gisee policier yi ni ñuy béy jënee borom oto yi exemple man ne ay yalwaankat lu gaa yi yor ñu nangu ko moo tax moom boo gisee next level boobu mu def noonu exemple na yalwaankat bi policier bu civil rek dundin phrase boobu damay dañ beneen phrase bi nga xam ne tey ji moom damay gaañ si Dip Doundou Guiss boo demee ci kaay fay ma sama monnaie Dip Doundou Guiss foofu mi ngi wax maanaam xaalis boo ko yoree mooy waral nga jur sa pap phrase bu am solo ngoog ndax xaalis boo ko amee ci biir gaale même bu la sa papa juree yaay mujjee jur sa papa da lay rus parce que yaay fay courant yaay ndox day dem ba sa papa day am complexe bi moo tax mu ne xaalis boo ko amee yaay dugal sa gaale day mel ni yaay jur sa papa Dip Doundou Guiss phrase boobu am na solo trop am na phrase boobu am na solo trop de grâce gars yi dama bëgg ngeen boo déglu ngeen déglu ko xel bañ ko déglu ay kii nii quoi fi beneen phrase bi may gaañal ci Dip Doundou Guiss sama gars yi mooy maanaam son bi bët xam nga nee naan bët bi son bi lu tax mooy bët parce que bët ci affaire franc-maçon la mais damay déglu son bi mais son boobu noonu daa lu ma ciy gaañ laaj ba lu may gaañ ci son boobu noonu Dip nee na ñi xiif ndóol ak mar même bu dul bato mën nañoo dox ba kaaw Dip loolu la wax mu ne ñi xiif ndóol ak mar même bu dul bato mën nañoo dox ba kaaw loolu Dip mi boo foofu ne kuy bëgg a lab boo ko tàllee jaasi mu téye ko maanaam ñàkk gi gars yi ñàkk même bu dul woon géej amul gars yi mën nañ dox bàyyi Espagne parce que pour génne ci ndóol gi ñuy dund nii moo tax mu ne kii xiif ndóol ak mar fil mën na dox fi ba kaaw même kii xiif ndóol ak mar même bu doon bato mën na dox fi ba kaaw phrase boobu dafa am solo ci bët la ne ba léegi damay des ci bët phrase bi nag moom ma gën a gaañ ci Dip Doundou Guiss te phrase bi nii pour nga tekki ko il faut nga am bopp quoi yéen am si phrase bi noonu maa Dip Doundou Guiss rek ko mën a tekki quoi amul keneen Reptile Music amul kenn ku ko fa mën a abu da ngay feeñ si YouTube bi de lii si net bi lay dugg de voilà te da nga ragal nit mooy loolu noonu phrase bi nii maa Dip Doundou Guiss kese ñoo ko mën a tekki quoi Dip nee na non complexe la alors Dip nee na démb Kunta Kinte tey sa sët yi ñooy solu comme Tobi haha phrase boobu maag Dip Doundou Guiss kese wala nante yi kese ñoo ko mën a décortiquer Dip lu mu bëgg a foofu mooy maanaam dane démb Kunta Kinte tey sa sët yi ñooy solu comme Tobi haha xam nga Kunta Kinte bu mu demee États-Unis mooy gars yi jaam bi leen daan jënd esclave bi di leen déporté leen yóbbu États-Unis bu ñëwee foofu noonu boo tuddee Mamadou Ndiaye gars yi dina naan changé ko tuddal Michael Ndiaye Saint-Fil wala Dwayne Ndiaye mooy ay Dwayne Wade wala ay Marvin Gaye comme man Gaye laa sant Marvin Gaye sa moom mbokk la mais xam naa Saliou Gaye la tuddoon wala Demba Gaye ñu ne ko Marvin Gaye tu vois léegi Kunta Kinte moom bu mu demee tubaab bi dañ ne ko changé sa tur mu ne moom du changé turam moom Kunta Kinte lay tudd da koy téye par force Kunta Kinte bi lay téye tu vois loolu nag mooy maanaam originalité am africanité am ak cosaanam Kunta Kinte loolu la Dip di wax mooy firndeel cosaanam léegi bu mu demee gars yi téye ko xiifloo ko dóor yu métti ay 3 jours mu ñëw changé kon nga changé tur mu ne waa changé nañ ko gars yi nag kon tuddal Tobi léegi Tobi mooy maanaam signe modernisme bi signe maanaam tey jii nouvelle culture européenne bi occidentale bu mu embrassé tu vois léegi Dip loolu la ñëw indi ko si jamono jii nii maanaam daan démb Kunta Kinte tey sa sët yi ñooy sol comme Tobi maanaam démb sa sët yi ils étaient traditionnalistes sa sët yi daan solo décemment comme ay africaine mais léegi tey ñooy solo comme tubaab bi ñooy sol ay baa dox ci mbedd yi di dangal teg ay cheveux comme Nicki Minaj affaire noonu quoi donc benn phrase dama ñemoon naa ko joxe sujet bac tellement phrase bi dafa am solo quoi donc tey best lyriciste ba lyriciste yi ma gën a gaañ ci Dip Doundou Guiss am na yeneen mais fa laay mën a yam parce que li duuf si nag bi xajul si cin li te gars yi ne même bu xajee si cin bi sax
doo lekk lépp tu vois loolu ma paa bi wax quoi donc loolu laay ñëwaat bi di ñëwaat mën na ma ñëw si Emzo Dollar wala ma ñëw si Hakill mais il faut ngeen bind ay phrase yoo xam ne tey jii maanaam damay gaañ mais xam naa bi di ñëw si Akhlou Brick laay ñëw quoi parce que tamit Akhlou Brick dañuy bind donc ku bëgg ma lay defal si rubrique lyrics yi nii da ngay bind lu am doole quoi tu vois donc tey Dip Doundou Guiss la woon tu vois affaire yi nice na gën a yokk bind bi nice na affaire noonu quoi ça va dire que du may ñi may critiquer Dip nag Freemason nga wala yoonu loolu après du ma wax ci moom quoi mooy loolu benn affaire mooy def naa vidéo Cap de 16 books et Saint-Ville gars yi naan ma fan si Cap de 16 yi di ma kii